dinañ ko récupérer li génnoon ci biti tamu xam fi mu jaar sax daanu ko récupérer cay gaynde gu mag gi yàlla na ñu dund. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara déglu nañu ki ni leen ziara déglu nañu ki ni wóolu déglu nañu ki ni bëgg déglu nañu ki ni doyloo moo di kan mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. nee na gars yi di wax ay mai 100 jours pour déposer ko pour daanal gouvernement bi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nee na loolu du am nee na kenn du fi déposer dara te li tax mu wax ko nee na fii ak fan yu néew di ngeen ci xam dara. ki nga xamante ni bii bi muy yor nguur mënulaa daaneel bu demee ba la mu yoroon nga nungu ko delloo ko fa nga nekkoon def ko opposant nungu pouvoir bi su ne mën naa laa daaneel daa juum Abdou Mbow àndal akuk dal ki ngay waxal du sa morom ci politique te du sa nawle gouvernement bi ngay daaneel sampoo ko fi nga nekkoon ci gouvernement bi ngeen yor pouvoir bi yor doole ji yor force bi yëpp ci réew mi booba leen gaynde gu mag gi def faire face récupérer ko ci dëgg récupérer ko ci fulla récupérer ko ci ngor ak doyloo boromam te wóolu ko ngeen teg ko lu ne ci réew mi loo xam ni li nu ko teg ku nu ko teg nga daw génn réew mi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi taxaw engagé ko moog ñu ko bëgg yal na yàlla doole jàmm yal na yan bu woyof mu jiital Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république tous les citoyens sénégalais ni ko doxalal ni sénégalais jox leen ko Bassirou ndax Bassirou ay Ousmane ay Bassirou waaye doxalin wi mate ne ko jëf ji mate ne ko wax ji mate ne ko te dal na sunum xel te am nañ ci yaakaar réew mi ànd leen a kuk dal te ngeen bëgg réew mi te itam yéen ñi nga xam ne dañuy wax ni am na ñu nu retourné ñu jóge Espagne du dëgg te wérul amul ku la mën a dëppal kenn micro ni kii Espagne la jóge avion sàngam la dem génne leen vidéo bi ngeen wane avion bi ngeen wane ci ban aéroport la wàcc ak ñan la ak langue boobu ñooñu di wàcc mënu leen a manigaase nit ñi mënu leen a jabale seen nit ñi Ousmane Sonko du tas yaakaaru sénégalais yi Bassirou Diomaye Faye du tas yaakaaru sénégalais yi sénégalais yi yaakaar projet bi gën leen a dëggal te ngeen focus rek te nekk ci lu waay gëm da nga koy nekk lu waay gëm da nga koy bëgg lu waay gëm da nga cay def yitte Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jàmbaari fàkk tëdd ji gaynde gu mag gi borom barrière or bi cité kër góor gi ki engagé lépp te bàyyi ay bëgg-bëggam ngir réew mi jag ngeen toog assemblée nationale di saboté ngir lan ni da ngeen a bëgg a daaneel réew mi ngir lan ni da ngeen a bëgg a daaneel gouvernement bi tuuti ngeen ci fanu taxane fortaatu leen fa fanu dajalee matt ñimawu leen fa baali bi ne tatti ngeen yor lépp lan leen affronté ba récupérer li ngeen yoroon dolli ko ci lanu yoroon sunu doole gën a yokk an leen ko dara rek ñu waxtaani réew mi te bañ koo tàngal bu ngeen fi wootee leneen du leen jig te attanu leen ko alalu réew mi nag Seydina Ousmane nee na dina ko saytu dinañ ko récupérer dinañ ko delloo sénégalais yi li nu jëlanto moo mënu ko dinañ ko récupérer li génnoon ci biti tamu xam fi mu jaar sax daanu ko récupérer cay génne gu mag gi yal na la yàlla wattu yal na la yàlla aar yal na la yàlla sàmmal boppam yal na yàlla téyel la boppam yal na la yàlla taxawu ak mboolem ku la ko yéene ci barke alxuraanu karim gouvernement bi yàlla ci yàlla teg loxo li nu bëgg lépp mu am Sénégal ne ci gongo Sénégal gu mucc Sénégal gu mëyër yàlla mën na ko te yàlla na ko jaarale ci seen loxo ci barke alxuraanu karim ñi ngi sant sénégalais yi tey ñaan yal na yàlla barkeel suñu dund